di nuyu bu ci nek sa tu ak sa sant di nuyu suñu kilifa yi fi nek di nuyu aussi la famille Maodo di dalal jamm sama mak Fati su mané sama mak danaka jangale kat la fi ci école bi wante tamit ñom ñi sama ay kilifa lañ ñom ak sama yaay ñom bok donc jangat na tamit ci ñom di nuyu itamit ñi nga xamanteni ni ñom la bokkalon classe moy ñi tok ñamé ñi ñak ki nan ki ñaan amana tay la dimanche war na lay fekk ci seen liggéeyu xër ñu bayyi seen liggéey yépp ñew ñu leen ñaanal daal ñamé yalla leen yalla fay yiw ñaanal mbolo bi fi tew yépp yalla leen yalla fay yiw ba ñégué li nak mënuñu woon lu dul rafet lu ko bëpp yi dem nga xamanteni ni jappal nañ ko ñu bay ko pour téwé bës bi lepp li fi way di ko ci tamit yalla ñu ko yalla fay ci yiw ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mawdo suñu nombalo ñu ko woy elaj malik sam dafa am man bok lu ma defal lu xamanteni ni daf ma marqué won sa ben ki nga doon liggéey lo xamna ni yego ko mu doon tamit bok ci ñun daf ma wo ben jour ñu koy woy lamine am daf ma wo ne ma dafa am ben commande bu bëggul nga jëral nako parce que xatna té fofu sori na ko kay fofu na